jërëjëf mbokk yi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel ci Dakar instant kii nu jàkkaarloo def naa kenn dootu ko présenté fii làmb Galaye Mbaye taalibe Bamba ndeysaan Baye Galaye nuyu naa la. Malick maa ngi lay fay di la siyaar di la jox sa wàccuwaay di kontaane trop ndax tey ginnaaw baatu onge billahi mine seytaani rajim bu nu sante yàlla julli ci yonentam ba dañuy gërëm suñuy ñaari waajur di ñaanal suñuy waajur yi fi nekk suñu borom may leen gudd fan ak wér gi yaram di nuyu suñu dëkkandoo yi aussi tamit di nuyu suñu soxna ya di wax sama sponsor officiel Lama Ndumbe yaayu papa Dame mu ndaw ñu ngi koy siyaar bu baax a baax kontaan naa nag trop tey lu tax ma ne kontaan naa mooy sama président moo ma dëpp caméra jox ma micro ñu fas yéenee waxtaan kon loolu mais daal il faut que mënta ñàkk sant ak gërëm ndax ñi nga xamante ne dañ lay jàppale ginnaaw yàlla di dégg say kàddu tax yàlla dogal ñu sopp la ñooñu mënoo leen a bañ a gërëm ñu ci mel ni Ndima Afia Seexuna Jéey Baye Fall Baye Gilaay Mbay suma mag suma idol Amadou Li Anelka Kor Debbo Baye Mami nag Yaaya Ahmed Sall Baye Xaadim ak Saliou kooku séeri ami samay xarit la ñuy nekk Casamance di nuyu suma mbokk mankaañ yëpp nag di wax ni su ma nee uleef dañ ma naan un Diop su ma nee Bondia ñu ne Bostarde su ma waxee sama mbokku joolaa yi su ma nee buuma wala ma ne sumay ñu ne ma sumay képp wala sumay bare. voilà xam nga voilà xam nga loolu dañ ciy nuyoo rek waaye damay nuyu Xamadi day nit koo xamante ne ni wax dëgg fa yàlla dañoo déggante téléphone mu ne ma ku la sopp laa ku la bëgg laa dëkk Inte 15 kooku mënuñoo bañ a waxta duñ ko tudd Assane Fall Global Textile Divor création ak képp ki bëggee Galaye taalibe Bamba rek ñu ngi leen di siyaar daal Malick waaw di wax ni lii nag sa mbokk joolaay la daloon benn histoire boo xam ne ni ma ko naree waxee ci olof lay gën a leer su ma ko waxee ci joolaay yow di ma mën a voilà xam nga buñ ne kumpa ci côté Dakar fii dañ naan kankurang mais yow su ma nee kumpa di nga xam kankurang bi ak kumpa bi benn histoire la woon ñu ne boo xam ne dafa amoon ci pont Niaguis kumpa bi daa jógee Ziguinchor di dem bi mu ñëwee ba pont Niaguis militaire yi arrêté leen temps yi ñu ne rébellion dafa am biñ leen kuy caar Niaguis dana laaj sa carte d'identité léegi biñ laajee ñi mu àndal ñooñ joxe seen carte d'identité ñu wax leen ni kii na génnee carte d'identité ñu ne kumpa du nit du wax militaire bi na leen na kii génnee carte d'identité joolaay na kumpa la kumpa du wax sawaay arrière 2 pas rek waaw laal mas 36 bi armé rek kumpa bi dégg ko daan ne Bakary wujji carte saagay jox sama carte mu ngi ci saag bi Baru laaj na carte ci saag bi ni mu ko waxee ci joolaa rek miinu ma ko parce que da ko ne Bakary ujju carte saagay wujju carte saagay mooy carte yow xam nga li may wax loolu benn parenthèse la bu ñu doon jàllale aussi tamit di ñaan wax ji bu jubee suñ borom la bu dëngee suñ jëm yi xeebu yi la ñu fas yéene waxtaan li ñu jàpp ni war naa jëriñ làmb rek beneen bi mooy sama waa ji ci mbedd mu yaami mooy kan Malick xale bu ko ay mag dee wax warta doon lanti noor waaye bu la yàlla booleeg ay doomu aadama yu baax yu bëgg a jariñ doomu aadama yi nekk ñu fi ne dañ lay ñaanal dañ lay faj ba nuppi ndax malade boo ko pervisé wul ba raxas feebar bi ci biir yaramam loo ko sang du ko jariñ wér rek waaye nag dañ lay nettoyé ba nga set doon lay jox loo sangoo sama waay ji ci mbedd mu yaami ku ko soxla rek boo bëggee ñu ànd fa waaye may laa sawaat appel Malick ñu ne ci internet bi di wax ni dañuy ñaan ak dafa sew nit warta lekk riba wala booy yi leen fi nekkal di ko wax moodu yi nekk Europe yàlla dogal ñu yaakaar la ci wàllu ñaan yónnee la seen xaalis nga la jox leen sa digganteeg yàlla sa aqulaay taala ñu lay yónnee xaalis bu takku di ko am ci amin bu metti yaakaar la ci ngay di leen jox lu doon ay fen beneen bi mooy ñi jaar ci gaal gi am coono yaakaar yi këyit jàpp ni boo leen ñaanalee dinañ ko am ñi doon courtier ñooñu nañ ko bàyyi ndax nit du dugal riba ci biiram àdduna nag yàggul tey ak suba la gannaaw suba ñu koy nettali te mën na la fay bañ a fekk loolu am na solo Baye Galaye voilà loolu mënut a woon ñàkk nuyoo la woon déedéet dama naan saraax ci li nga xam ne moo waral jotaay lamb bu bëri coow ci réew mi Ama Baldé Franc lu ne am na ci nag lu ne am na ci Ama Baldé Franc waa ci daal ñu bees am na ci ay reporter yu doon sëriñ am na ci billaay ay mbër yu doon sëriñ am na ci billaay man daal lu ne gis naa ci ay sëriñ yu doon mbër sax am na ci billaay lamb waaw xam nga Franc liñ naan chaque dimanche am sëriñ bu fen waaye dimanche bi Franc daa fen loolu lu bari waaw moom Franc Ndiago waaw xam nga Malick Ama Baldé champion la gaynde la doomi gaynde la gémmiñ su waxul dëgg waxi fen
li Franc def ci lutte simple ci mbapat donte Ama mbapat na waaye ñaari façon yi bokkul kon bu ñu naw bëre Ama ba xeeb bu Franc Ama it na xool entourage am waaw kañ mbër day am ñetti entourage voilà sa entourage personnel bopp mooy wéet ci sa bopp xam ne maag samay moroom ñooy xare bu ma kenn jaay ba ma xeeb ñi ma war a jàkkaarloo ñu bari ci Pikine na ko wax yaa mën yaa ëpp doole demal jàpp duma ndax doomu faalaay ma dëgg la Modou Lo amul bàyyi mbër wala maamu mbër bu ñu xam te tey mooy roi des arènes Issa Pouye amul maamu mbër bu ñu xam te moo njëkk a daan Balla Gaye 2 Bombardier amul maamu mbër bu ñu xam te daan na Balla Gaye 2 fois doom mbër laa nag taxul nga mbën Mbaye Guèye bu Fass am na doom ju mat mbër xam naa ko bu baax am na doom ju mat mbër suma mag la bëriwut ma nga Europe ki matul woon mbër moo fi nekkoon bëgg a def boppam mbër te mënu koo doon non si Malick Gueye barke Nabel Moustapha nit taxawaayu Bombardier la yor mat sëkk macha allah yaayam sama bàjjen la bu ñu wax turam ci fii amoon na frère moom lañ daan wax doj Ousmane Gueye fii la newoon ci parcelle daan na fi ñu bari waaye mbërëntaan la soo koy considéré ci mbër waaw doom mbër nag jàngil bëri yàgg-yàgg dees na la ñam waaye du façon bii ñu bëgg a ngembee Ama beneen bi mooy Amadou Balde na ñëw ñu ànd ci sama waa ji ci mbedd mu yaami Kumba Balde toog Paate toog Jacob toog Pokola toog Zil Balde toog wallahi ñu génnee ci yaramam lu nit mësta génnee ci moom champion la nañ ma woo lu ne fànk kenn du ko jeex si kanam mbokkam Malick xam nga maag yow bi ñu nekk ci internet bi di xare boobu daan nañ dékk nit micro mu naan ñu fan la lii di génn kon du ñu gan ci internet te li may wax xam nga ko bu baax a baax ndax ñoo nekkandoo woon ci terrain bi musuma waxee nii ci internet su ma leen waxee ñu déggante ma wax leen li ma leen wax ñu def ko ñu teg bu leen neexee ñu bind garanti bu ma deful li ma wax ak ñi ma àndal police taxaw maag sama waa ji ci mbedd mu yaam yi man maa la ko te dama war a voyage war nag voyage bu gàtt ndax dama war a liggéey bu leen neexee suba ñu déggoo Ama lan moo war a ne ci yaram Ama mi gis keroog Ama mbër la waaw bi mu dalee bëre ba léegi lu ne sànni nañ ko waaw Malick dama laa wax léegi ne la boo yóbboo malade hôpital duñ ko sang pervision ba dañ ko koy perviser ndax mu xeex ak malade ba ndax mu xeex ak jàngoro bi ca biir yaram ba am na ku ma dégg mu ne Modou Lo moo yàq Ama kooku moo ko wax moom la engagé moom la engagé nañu woon fan la ko fekkee Malick na nit di bàyyee di wax lii galaay ko def Malick te amu ci preuve mus naa fekk gis reporter buñ daan mbër mu ne benn mbër na arrêté ma dab ko ne ko bàyyi li ngay def buñ la pelentee yaa tooñ sa bopp musoo gis fu kooku di xëppee nit wala mu koy def bàyyi leen bu nit daanee ngeen kontaan buñ ko daanee ngeen ne galaay bàyyil jàmbur nit wata tudd tur di tooñ ñi ngi woon ci entourage bi benn laa la waxagum de non attends Ama entourage am waaw moom personnellement Ama Baldé jeudi vendredi samedi dimanche amul benn temps de récupération moto oto fu ne la ko nit di yóbbu jeudi vendredi samedi maa la wax loolu bii passé nii Ama Baldé sol na 5 yére yoo xam ne neexuma ci mbër muy wuti ci combat bi juróomi yére yu waaw Ama sol na jàllaabe bu weex teg ci koppati bu weex man maa la ko wax tey 100 mbër bu ñu àndee sol koppati jëm stade benn ci nar a am ndam Ama bi muy tuus tout noir la sol géwél li koy tëggal xaaj bi yëpp lu noir lañ sol benn njaaj ba toj ka dendek pagaay ca wet ga te njaajam toj lu noir la sol ka topp ci moom beneen darmaan bi ci kanam bi Ama njëkk a jot noir la sol côté bee noir la sol njaaj ba toj bi Ama defee raggit zag jajar gi raggit zad gi zad raggit zad gi zad bax kin maag sama soxnaa toog ma ne Ama dootul bàkkuwaat ndax énergie bi indiwu ko tey barke alxuraanu karim Malick duma gone goo xamante ne ni damaa ambulance yi Ndakaaru mu cóol ma yor micro duma gone goo xam ne damaa dem Europe mu dëgër ma wàññeeku yor micro duma gone gi jógee ca daara ja war a yor daara alxuraan yori micro déedéet suñu kër la làmb sosoo ci Ndakaaru loolu dëgg la soo weddee li ma la wax demal laaj ko Pape Birahim Ndiaye mu ngi fii di dund yàlla na fi yàgg Pape Boy Saw surnom moo koy yàq maa ngi jégalu sax sam papa Ali Saw mais soo nee Boy Saw la ko nit ñi di gën di xam papay papa Saw kenn du leen ne daan naa ko ñoom mën nañ laa wax kuy sama baay papa Sow moo daan wax sama papa ne ko papa mu ne ko naam mu ne ko gàllaaj 40e position la ci làmb na mbër entraîné ba am doole luñ ko jox mu wane boppam waaw. li koy firndeel bu doon gàllaajee daan keroog déggoo li ma la wax dama ne la Amadou Balde entourage bi njëkk ci moom mooy moom boppam moom mu toog am conscience laqatu ci boppam
beneen bi mooy ci biir entourage am mu seppi ñi gëm mbër ànd ak ñoom ñi gëmul mbër te topp folklore mu bàyyi leen donte wala réem du dakk. bala ñoo ñëw ci ñeneen ñi. kon Ama dafa desee gëm boppam moom. waaw ci ni muy doxee. xelum xale bi moo des ci moom ba tey. nekkatul gone nag ndax gone bu yilif ay magam matatoo gone jëmmi gone fa ne te xel mi war naa dépassé loolu ndax Ama boromi njaboot la romb na gone bu gone amee kër Fallaye Pokola la. wala Demba Balde mu ndaw. te ñooñu romb nañu Ama kon romb na gone. waaw ndax boo amee doom ju toll ni Jacob Balde romb nga gone. kon Ama dafa màgg. ci jëmm waaye màggul ci xel su ma la déggee. ci ni muy déroulé nii. ni muy déroulé ci làmb. waaw boo xoolee ko rek Jules Balde xam nga bu njëkk. bi ma ñëwee. dimanche bi. am na ku ne ma bi ma ñëwee ay secteur maa ngi ko fekk muy bëri boo yi ndaw ci buntu kër. waaw ci jouru combat. bi muy waaj a génn bi coow li bëri am na ku ñëw ne ma Ama laay tegal ak taxawaay nii. ndax itam. loolu yëpp mën naa nekk mais ci kaw sa concentration yow personnellement boo xoolee korog mbër bu njëkk dañ ko daan mu sëgg ci géew bi yàgg fa lool. mais korog boo xoolee Jules Balde gën a yàgg Ama ci géew bi. déception. waaw parce que Jules mënta taxaw di dàq kenn ñu naan Jules a dàqe. te xam na ni rakam war naa dégg daali ci làmb. Ama Balde. non man defe naa dese na fi 30 ans ci làmb yu mu war a diriger. waaw ndax bokk na ci ñi gën a doon xale ci làmb. turam moom màgg rek li nga wax nii est-ce que bu fekkee changé wul dina deseeti lu bari ci làmb. waaw bu ko changé wul de du yomb. ba pare mu wut ay communicateurs yi communiqué ci moom lu jub ba bu Ama amee Malick Touré ñu respecté Malick. waaye Pikine gépp yaa mën yaa ëpp doole majeure partie bi loolu la ñuy wax Ama. Modou Lo waxoon na ko utal staff bu baax mu ngi koy door a soxlawaat. ci staff bi noonu. waaw gannaaw Ama mu jëm moom mu defaraat boppam. staffu Ama ci jëm stade moo raw sabar gu tas wala feru lawbe gu tasaaroo fu ne la per di jaar. xoolal li ma la wax da ngay gis ku nekk ci cumukaay bi yor dara pour jox Ama. waaw da ngay gis ñett ba ñeenti nit. image yaa ngi fii. ñett ba ñeenti nit di ko sotti. déggoo li ma la wax Jacob Balde dégg naa mu ñaxtu lu am solo. mais dañ koo aj moo tax ànd ak sa baay ba bés ba ñu ne mënoo koo jege daa métti te la nga andi gis nga ni mënoo cee jot te niñ koy defee mën naa bañ a bokk ak niñ la wax. man la cumukaayu Ama korok daa mel ni ferug lawbe gu tas fu ne la per jaar xoolal cumukaayu Ama amul seen ci sérénité xam naa nag dinañ ma mere mais damay wax en tant que sama goro ngir mu soppeeku pour lambam neex. waaw. gis nañ ci ku ci mel ni monument Pikine. Pape Sarr. coono bi waaw Pape dañ ko war di teggil bañ a ñëw stade Pape su ma sañoon dañ koy def ñu baal ma waa kër sam papa Yéri Jaxate muy tudd turam. papa Yéri Jaxate daa amoon sañ-sañ ci Fass am fit am gëm-gëm. di def lu ko neex. di def lu ko neex. bis am benn combat bu waa Fass. bëgg ko canaliser. bi ko waa Fass bëggee canaliser dañoo jël nen jox ko. na ko su daanoo su nen bi tojee Mbaye Guèye daanu. papa Yéri téye nen bi ci bëgg victoire Mbaye Guèye nen bi toj na ci loxo bu yàgg te yëggu waaye toog na fi mu toog concentré wu ngir bañ nen bi toj te nen bi moom ngëpp na ko ba mu toj mais ni mu dalee ak dalaayam boobu parce que jour boobu xam nañ dafa am xadar. Pape Sarr noonu la ko waa Pikine war di def ndax xooloo ma rëy ci Pikine. mais dama dégg keroog ñu ne làmb ji jeexee bi ñu ñëwaatee ci ngoon ci guddi buntu kër Ama dañ na ko doo dugg. waaw loolu ku bokkul ci Ama moo koy def wala bokk ci li ma yaakaar ku bokkul ci Ama moo koy def. Pape Sarr nekkatul ci kër ñoom Ama koo xamante ne dañ ko naan doo fi dugg. supporter bu mel ni Galaay nag xër nga xam ne yoonam newul ci mbërëma daanu mu mel rek su ko neexee mu dépassé Pape Sarr mais jàpp ma ni Kumba Balde dina ko dépassé Jules Balde dina ko dépassé Pokola dina ko dépassé Jacob du ko dépassé. waaw kon am na yoo xamante ne benn Malick wala benn Galaay bu yoonam nekkul ko. non waaye doo dégg li ma la wax. Ama Balde mi am combat dimanche ci xale boo xam ne yaa taxaw ne jox leen ma ko pour dévier ko. jeudi vendredi samedi nga mel ni cag-cag ci réew mi fu ne ñu fay gis sa photo ak sa image c'est pas normal. mais moo am su amul nañ ma ne amul. Malick am na loo xam ne ñemeetuñ ko def ci internet barke alxuraanu karim taxaw di talalali nii wax lu ñu wóoru yoo xam ne li ma doo ma ci sax bàyyi ndax buñ ma tegee daan doo toog yow. waaw kon jeex na man sama président laay waxal tey. maag sama waa ji ci mbedd mu yaame maa la ko waxaat tey. mbër mu ñëw ñu samp la boo yaroo di nga dégg daal. jàpp nga ne Ama bu ñëwee waxtaan ak yow mi ci yàgg sa waa ji ci mbedd mu yaatu Ama li ci yaram bi dina mais lan moo tax magam day toog Jules Balde maa ko naan Père Fallaye su duggee stade maa koy wooye man ci reporter ci Sénégal man te li tax ma koy wooye xam naa ko. Père Fallaye. li ma Jules waaw parce que moo fay Fallaye tey.
li may wax dafay am preuve moo tax ma ne la na Zil Balde toog Paate toog Jacob toog Pokola toog Kumba Balde toog li may wax ñu koy gis ci Ama su pare dañ koy nettali waaye du wax maag sama waa ji ci mbedd mu yaami loolu faaw ñu ñëwaat ci. déggoo ma de dama ne la mbër mu gore ñëw ma dindil la tooke buñ la mës a teg boo yaroo ma samp la Malick xam nga déedéet non boo damay bàyyi émission bi de Malick Abou Sefa non Abou xaaral Abou kan la ngem mu daan bi mu dalee wax ba léegi liman ngem na soq Franc daan ko waaw 200% wu soq bi muy wax Pikine Franc wa ko tas Abou Sefa ngem mu soq wala déet non fii lañu fekk loolu image yaa ngi fi mu ànd ci entourage Boy Niang Modou ne ko du baax ñu ngemb andi Ama mu ne Balde laa sant Modou du doy ñu daan ko mu ne yëmbal ga ma sës Diop 2 maa koy andi Mor Kankang ne ko du baax wala déet mu indiwaat Ama barki démb Franc ne ko ba tey la ma la waxoon nan dajale ngemb yi ñëw du baax Abou Sefa nee leen ma bii mbër la àndal mu ne wiiw Franc amul la nenn wala waa Pikine la nenn Abou say sama doomu ndey waaye bàyyi sa liggéey def Malick Touré su ma lekkee xaalisu doomu aadama ci ay fen yow fu mu la fekk ci àdduna di nga jël yet ñëw duuma ma gone bu ko ay mag dee wax warta doon lantinoor barke Seydina Mouhamed si Ahmadou Bamba laa yaakaar tey ak ëllëg su ma naree dugal ci sama biir bii riibaa mbaa ma jox ko sama njaboot yàlla bu ma ko séen barke Seydina Mouhamed Abou yow Malick am na ñu yàlla may xam-xam du ci garaam mbubb du ci yére bii ma sol barke alxuraan te du ci mag du ci gone te jamono ji bari na ñuy ñaan te du sotti lu tax du sotti mooy dañuy lekk riba te gémmiñ buy lekk riba du ñaan du woosuñ borom mu wuy ko wala boog du gaaw. ci loolu sax bëgg naa benn taxaw seet. ci mel ni Sa Touba ku ne xam ko Modou Lo. bi Franc di bëri Ama. mu génne loxoom ci Franc. daw ne Sa Ama la àndal. tey Sa moo wax Ama la àndal wala public bee wax ni Ama la àndal. waaw mais Sa àndut ak Franc. tey Franc am ndam. ci kaw Ama. public bi ne woon. Sa Ama la àndal. loolu du yàq dara ci digg waaw waxi public la ñaari public yi ñooy wax. Sa Touba bu mu déglu loolu man maa lay wax man Galaye Talibé Bamba Sa Touba xam na ma xam naa ko def naa vidéo ne ko soxlawul nga ñaanal Franc soxlawul nga ñaanal ko drapeau Parcelles lañ soxla ma def le tout ne ko Sa soxlawuñu sag ñaan jëm ci Franc soxlawuñu Franc wax la ne la ñaanal ma drapeau Parcelles bi lañ bëgg nga ñaanal ko ñay wax nag la ñu wax ñoom ñoo ko xam mais man déggoo li ma la wax Sa Touba dem na stade ci Mbacke Faye la àndal gunge Mbacke Faye ñetti mbëru Parcelles la doon ñëw man aw ma jot solo Sa Touba yëre avocat de Mbacke Faye la àndal waaw mais déggoo li ma la wax xanaa mais est-ce que Sa Touba ñàkk ñaanal Franc daa tax Franc ñàkk mais ku xam diggante Sa Touba ak Modou Lo. waxoo Sa Touba ak Franc de. xaaral rek ma ñëw. diggante Sa Touba ak Modou Lo. Modou Lo Franc ci moom rëkk. est-ce que du rëkk Sa Touba. maa ngi nii maag Bour Gueweul xuloo te yaay suñ président waxoo ci man it kuñ suñ président groupe Sen Reporter. bu rëkkee Sa Touba moom xëy am. mën naa ne de maa wax loolu nag de waxuma Franc da koo rëkk de man maa ne Franc est-ce que rëkkul Sa Touba man maa ko wax de waxuma Franc da koo rëkk nag man samay wax la. yaa wax Sa Touba mais dama ne la man personnellement nee naa Sa Touba soxlawuñu nga ñaanal Franc soxlawul nga ñaanal Sa Touba soxlawul nga Franc soxlawul nga ñaanal ko mais Parcelles la soxla. loolu am na solo ñu damaa bëgg ñu tëj parenthèse lu Ama Baldé tey Ama bu bëggoon ñëwaat ci làmb wala avenir ci làmb lan la war a doon. xam na fi muy jaar na wàcc ci diini Pikine yi mu daan wàcc nëbb boppam entraîné endurance tey nelaw déglu ma Malick nit mën naa volume te doom endurance Ama Baldé su ma ko yoroon tey di ko entraîné xam nga lu ma koy joxam corde muy lay ni gone gu ñuy teg ci kaw tableau dégg nga wala déggoo ma Ama Baldé tey bu ma ko yoroon corde laa koy jox corde su ma xëyee di ko dawloo ci kekk
mais Ama biñ ko gisee yaakaar ne Ama mu ngi am forme. xam nga Ama Baldé daa bëre Gris Bordeaux waaw indi forme bu jéggi dayo daal ne su ma wéree góoroo góor maam mën waaw wala déet waaw loolu la waxoon. voilà bi mu jógee ci Gris Bordeaux man li ma gis koroog mooy Ama respecté wul entraînement bi mu amoon ci contre Gris ndax jóge ci combat jëm ci combat da nga war a élance ku weddi li ma lay wax xool ko ci Modou Lo ba ko Balla Gaye daanee mu yor avance u Eumeu Sène daa continuer ñëw génn ci Eumeu Sène yor avance u Ama noppaluwul jóge ci Ama yor avance u Boy Niang noppaluwul jóge ci Boy Niang yor avance Siteu noppaluwul saa boo gisee Modou Lo da doon meilleur athlète waaw Ama am na géej Pikine waaw na fay dem yenn heures yi sàcc boppam entraînement personnel da ngay am entraînement groupe am entraînement ak say xarit am entraînement personnel naa sàcc wax la lu garaaw tey muy la Modou Lo bu entraîné ak waa jàmbaar ba pare buñ jëlee timis day taal oto moom personnellement daw dem man maa la wax lii tey waaw te naa la wax benn bataille psychologique bu garaaw bu Modou Lo defoon Eumeu Sène waaw ñebbe ji ñu doon coow ñebe la Modou Lo loolu muy wax mooy dëgg wallaahi yëgul ñebbe gi fu mu jógee Nicolas Faye mooy saay-saay moo génn seen buntu kër fekk yaayam teg marché yëpp sa jëkkër maa ngi jégalu sax ni ko ci ni ma ko waxee taabalu yaayam la xool netatu ne fa jaxatu ne fa supame ne fa mu gis mbuusu ñebbe yi jour boobu defe naa maire bi ñebbe yi doxut mu jël benn mbuusu ñebbe bu 100 francs ñëw ne Modou sa digganteeg Eumeu Sène dafa sedd trop ñëw na ko demal nga ne ko dama lay daan Eumeu Sène na ko wax ji nga ci am mu ne ko doxal ñu dem Eumeu Sène gestu Nicolas sànni ko ñebbe ji ci taabalu yaayam la jóge benn sëriñ jox leen Eumeu Sène na li ma sotti coow li tàmbale waaw Nicolas Faye def loolu te li ma lay wax nii Modou Lo boo ko laajee lii du ma weddi benn parenthèse mooy mbëru parcelles yi nañuy gërëm Nicolas ndax day def xaalis seen combat trop combat franc bi waaw Franc bi nga gis keroog ñu ne woon Franc mënta daan Ama loolu waxi dof la Franc taxaw ne woon 30 secondes laa may te bu may bëreeg yow ñu bëre 1 minute 26 secondes xaw ma 28 waaw bu may bëreeg yow na Balla Gaye indaale ngemb Eumeu Sène indaale ngemb Boy Niang indaale ngemb waxoon na leen ko ca soq yow donc suma bëreeg yow neexu waaw kooku wax jooju day wone ni nit ñi dañoo war a dégg Franc mooy entraîné wul personnel pour benn adversaire te def na lu ma neex démb daa entraîné ji waaw mbër mu daan ñëpp di la xaar nga feetu nga entraîné ji c'est la première fois Émile François Gomis rek ko defagum ci làmb mbër mu daan dimanche lundi da ngay noppalu mardi nga dem CNG non sa xaalis waaw Franc daa xëy lundi ngontu dem entraîné ji kon 30 secondes yi ak 20 secondes ak 15 secondes yi mu dig adversaire am yi respecté na ko parce que mu ngi koy wone ndax Franc mi nga gis keroog li mu waxoon dafa pare woon pour Ama wala ñëw woon pour Ama Franc li mu war def yëpp woneegu ko Malick Émile François Gomis dafa maa war a fay samay juróom ak samay ñaar dërëm yow mi bi ma koy fekk ci babi Pierre bii mu nekk xale bu ndaw boo nee nii ndox génn affaire yi di jaar fii ñu koy yónni di ko may juróom ak ñaar dërëm fii ci babi Pierre moom Franc waaw judduwut de ñi fi nekk ci ñeme naa waat ne ci mbër yi fi gën a nekk gone Émile François Gomis ci la bokk Amadou Baldé ko mag lu ma bërki démb coow Pape Sarr bi stade ci guddi gi booy siin ki soloon yëre bu rouge bi am na ku mu àndaloon mu sol ensemble blouson bu bula te bi coow li amee mu takk Pape Sarr kooku magu Franc la waaw non waaye li ma la xam naa ko daf maa war a fay samay fukk ak samay juróom bu ñu dajee nii mënu ma koo duma waaw kon kay nii rek laa ci am de waaw te parcelle ma koy waxaat tàmbalee ko ci Serigne Ndiaye ak képp ku nekk Rock Énergie rek Papis Jegaan suma waay la gars yi da leen bëggee Nicolas waay ndax ku leen bëgg la waxuma nag pour daara Nicolas Faye kooku Rock Énergie xam nañ ko Modou Lo xam na ko bu baax a baax kooku lu ko lamb jarloon jarlu ko kenn fii ci réew mi am na xew-xew bu amoon ci diggante Pikine ak Parcelles la Nicolas jëli ji woon nit ñemewu koo jëli ba tey mooy la non kooku kenn du ko wax ci kaw coow la juróon Pikine ba dem police kenn du ko nettali tey déedéet boo ko nettalee dem jomaay ak Sonko fi ne jubal jubanti ku ma dumal ay bañ Émile François Gomis na ko làmb bàyyi xel Balla Gaye 2 su ko jëlul te moo tooñ boppam moo dugal boppam ci Franc waaw parce que daa dëkk Géejawaay Amadou Baldé dëkk Pikine yor drapeau Pikine Balla Gaye yor drapeau Géejawaay boole ñaari drapeau yi ñëw ne damay ngemb sama rakk mu daan Franc na ko andil sa ngemb te réglé sa kër waaw Eumeu Sène daan ne Franc Ama man la jëlal avance bi
mu ne ko àndaaleel sa ngemb Boy Niang woote mu ne ko bul xaar Balla Gaye 2 nag moo ci ëpp coono ndax moo jógee koñam dem ci koñu jàmbur te làmb affaire da gox la bu jëlul Franc da koo ragal. moom Balla Gaye ma ndax dégg Franc ne woon maa jéggi autoroute bi dem ci sama rakk génn sama gox fekk gox yi jàmbur ne damay indi pour mu gañe la yow waa gox baa la gën a sedd ci coono gi fi ñu toll nii. kon jeex na promoteur ya fayoon ngir Franc daanu nañ ko utali adversaire. promoteur ya fayoon ngir Franc daanu ca ñaankat ya. nañ utali Franc adversaire. mbër mi fayoon 2 millions ngir Franc daanu na jël avance Franc moo tale ko 2 millions. maag sama waay ji ci mbedd mu yaami ku ci ñëw ma dimbali la maay wax de te dama war a voyager damay liggéey. maay wax de dafa am promoteur yu fayoon ngir Franc daanu. Amine François Gomis combat bi 4 adversaires la amoon ak Ama muy 5. ak Ama muy 5. mu boole ñëpp daan. yaa tudd tur de yow wax nga ñett di. wax nga ñett de kii ya tudd tur de Malick Touré. dama ne. ñoom la waxul ñu daal leen seen ngëm. Malick rus naa wax lu may laam-laame. maa ngi nuyu Ahmed Seck frère guy gi la. ma nga ca Abidjan ruuce la di ko sant bu baax surtout Amari Ndak Seck bu ma di fàtte si ñaan waaye Sayer Seck soxla naa la trop mon frère woo ma waay yow dañuy déggante woo ma téléphone soxla naa la trop waaw non yaa ma gën a garaaw yow mi sama président maa ngi bëggee laa ma numbe yaay papa daa mu ndaw waaw parce que déggoo li ma la wax Malick groupe jeune reporter yaay suñ président waaw koo dajal war naa koo faral mais ndax tamit. dama ne Pape Alé Niang directeur RTS bu la songoon tey ma bëreel la. wax déedéet non. Modou Lo Balla Gaye Eumeu Sène Lac de Guiers 2 Bombardier Tapha Tine nan bokk mbalaanu wasifa. combat yooyu safeetul. Franc kuy mbër ci làmb ji jamono da nga ko war a sant rawatina boy yi ñoom Serigne Ndiaye Doudou Sané ay ñoom Gora Sock ay ñoom Fils de Balla ay ñoom Aline Sey 2 ay ñoom Garga 2 ñëpp ko war a sant daa tasaare ci kaw pour xale yi dugg. kon su ma dégg daa tijjiwaat làmb. da koo tasaare tijjiwut da koo tas daa dajji dañ ko ne ama daa daan Bombardier ñu ne ko paa nga daan Amadou Balde daan ne François Gomis mii ballu jox leen ma ko man Amadou Balde làmb jëpp na ko yaay suñu barrage Eumeu Sène dégg nga li mu wax ama man la jël avancé Balla Gaye dama ni sama rak pour mu daan la. Franc ñëw na leen du baax daan ko ci 1 minute 27 secondes xaw ma 28 secondes. te mu joxoon Ama 30 joxoon Balla Gaye 15 10 jox Eumeu Sène 15. ñooñu ko leen ëpp fitna gémmiñ su waxul dëgg waxi fen di. dégg naa moom Eumeu Sène gaa yi koy lam-lam. sori na dégg naa sori na. waaw ñu bañ a ñu bañ a catu waaye li ma gis xale bii di entraîné. li ma gis xale bii di entraîné. mag yi yàgg maq suuf mun ñu koo daan dégg nga li ma wax wala déggoo li ma wax. ay wolof laa dégg. ay wolof laay làkk wala Joola. ay wolof de laa dégg man. uleef waay. ma ni uleef. nee ma un jóg. dama ne la. xale bii ma gis muy entraîné nii. te Malick Modou Lo daa defar gouvernement bu bees tàq ci làmb ji. mooy la. waaw daa doon président defar gouvernement. jël Franc def premier ministre. jël Petit Lo def ko ministre des forces armées. jël Gora Sock def ko ministre de l'intérieur. jël Mbacké Faye def ko ministre de la jeunesse. jël Garga 2 def ko ministre de l'environnement. jël Niang Ballo def ko ministre des communications. jël nu mu tuddati comment dire c'est waaye dimbaleeti ma gouvernement bu dee waar laa lay wax nii. waaw jël Talfa def ko président assemblée. jël kii non Talfa kii la ko def président kii ministre des agricoles moom la jox moom la jox Talfa jóge fa jël kii Guiro Seras jox ko ministre bi yor wàllu nu mu tuddati waaye dimbaleeti ma ci ministère yi waaye dimbaleeti ma waay Guiro Seras non Guiro Seras na nga ko jox wàllu napp gi wala ñu jox ko wàllu sàmm gi ndax pël la. daa mel ni mu ngi ciy jëm nag ndax fi ñu toll nii bu Modou Lo ku ko laaj mën na la Franc sama barrage daa ne la Petit Lo ngi fi Mbacké Faye ngi fi Niang Ballo ngi fi. Papa Sow wax na ko daa toll ci encadré xale yi te bi mu waxee bàyyi na ba léegi di encadré ay xale ma ngi def résultat waaw. Dame Sène moo yor économie
Tapha Mbeur moo yor communication. waaw dafa amoon naa moo yor communication mooy ministre de communication bi. dafa amoon naa communication. Modou Lo daal noonu la organiser làmb ji. xëy na nag côté bee dina fa mës a jël Eumeu Sène def ko conseiller des ministres jël Amadou Balde def ko vice président jël Balla Gaye 2 def ko nu mu tuddati comment dirais-je. mais tamit parcelle yéen a ngi. def Balla Gaye 2 ministre des sports. dafa ndax. parcelle yéen a ngi ñu ngi tooñ. waaw kon Franc nag ci tooñ bu métti lan ne. ci mel nan. Kumba Baldé. non su génn parcelle bi moom Kumba Baldé rek lay laaj. non xoola non non attends non Kumba sunu sœur la xam nga non attends ndaw si génn léegi waaw léegi génneel galaay reporter indi galaay parcelle ci wax ji non dama ne waaw non Kumba sunu sœur la te rakam moo doon bëreeg Franc aussi tamit nuñ ci waxee dañ xam ni rak deretu mag a rak la quoi te Franc jàpp ma ni am na mag bu jigéen wala rak bu jigéen bu mu war a tëgg Kumba Baldé si waa dëkkandoom lay doon gars yi boo leen jekkoo dee leen baal man gis naa waajoo xam ne jël na ay bagaasam bu papaam ak yaayam na ko ñu ngi dem parcelle ndax ñun daal dañoo sonn ci muñal gi Pikine ak parcelle dëkk si na. Modou la leen waxoon da ko confirmé mooy maire Pikine Franc adjoint maire. xanaa président gi ma la wax ci réew mi doy la yow fi ñu toll dégg naa xale bu judd Pikine dañ naan nañ dem laaj Modou Lo fan lañ koy déclaré. fan la mbir mi toll. defe naa ko Medine Diouf sax dégg naa moom dafa war a ngénte waaye day laaj Modou Lo fi muy déclaré. mbiru la lii. for naa ko ci weeyu for naa ko ci weeyu nag waxuma la weeyu bëy de. yow daal ba jëm ngay jàpp la. ama yaa ngi may jaxaseeg Medine ak jam yi. yow daal ba jëm ngay jàpp la. en tout cas daal daa mel ni la buur géwél waxoon ñëw na. njaago kilikiis bi. bëri histoire. mën a xeex. te xeexu njaago du jeex daa mel ni ko rek woon na ko Ama Baldé nag. waaye fa ñu xeexee sori. dañoo déparé Bissau tàmbale Umpak ba arène nationale xam nga Umpak. maa xam Umpak. man ngay wax Umpak. Sarle Mingo la leen tàqalee ñu ñëw Umpak songowaat. maa xam Umpak xam Sarle Mingo ba Bissau. arène nationale lañ ko jeexalee. donc xeex mu ñaari doom Bissau la. war a jaar Pignone. maa la wax loolu. war a jaar Carrefour jaarum. laa ilaaha illallaah da ngaa fàtte corniche Bajure bi. Bajure. waaw da nga koo fàtte jaar Sénéba. yooyu yëpp dañ ciy jaar. jaaruñu bag bi pont lañ jaar ngir yàqamtee yegsi. waaw grève lañ jaar. waaw jaar pont Noiro. noonu ba gàllaay ba lañ ko tëj. jigéen nañ ci làmb ji am na làmb ji day waar am jëm. làmb jooju bëri na ci woon ñu ngi naan dina am du am. kan la. Siteu Balla Gaye. sama xaaj ci Siteu laa koy teg. te noonu. ba bés ba gën a jege. waaye gars yi ngi lam-lame ndax dina am du am. Siteu kakatar bareetul ci réew mi wala amatul. nee ma lu tax. nit ñi ñooy soppeeku. ay lépp la de loolu. tëjal sa entourage. te ñu gore ngay àndal. kenn bañ leen a pénétrer. moom Siteu. waaw. Balla Gaye nag mbër la moo xam ne lu mu jàpp mooy borom. mbër waada la. ñëw rek ne Double Less sama baay dafay teg empreinte am. Balla Gaye moo fësal doomu mbër jàngil bëre yàgg dees na la ñam. te ba mu ñamee da koo suukar ba mu neex. waaw. lu tax nga ne làmb ji ci Siteu lay def. waaw waxoon naa ko ci Sa Thiès Reug Reug yàlla may ma ndam te du ma apprenti yàlla jaam bu xeebu laa rek samay wax a tombe ma waxaat ko ci Franc Ama Baldé mu tombe sañ naa teg sama xaalis ci Barcelone mbaa Real Madrid mbaa Nice mbaa Marseille mbaa Paris ñooñu xaw ma fu ñu nekk dama ciy Paris foot rek loolu déet su ma neexee Paris ci sama sport national fi ma doy laay teg sama xaalis de. waaye li may dégg ci weewu li may for ci weewu bëy. puisque doo ko fer ci weewu nag xajot ñaar ñoo xajuñ ci weewu bëy de. defal ndànk làmb ji ñi ngi naan est-ce que dina am ndax am na ci kenn ci mbër yi koo xam ne boo mooy fi mu dugal médical xaw ma kan la nag. Malick gone bu ko ay mag di wax warta doon lantinoor. dama ne la sama xaalis ci Siteu laa koy teg su ma ko yoree. Balla Gaye ma gën a jege nag ndax mu ngi fii golf mun naa génn dajak moom fii mu koŋ ma koŋ yi métti. te mu ne la nga ne lan yow dugal fii bu ma yokk ay dóor waay. Sa Thiès. waa ëllëgu Sa Thiès perturbé wu na. waaw xale bu toll ni Sa Thiès say combat sorante da nga am 3 défaites képp ci làmb say morom di déroulé daa def benn erreur bu mag. voilà bi ñuy laam-laamee Franc boo waroon na bokk ci ñi ko njëkk a laaj. ndax boo sàgganul nii moom mooy laaj waaye Franc du ko laaj. waaw
kon carrière bu compliqué la Sa Thiès yor kañ nga ko gëj a dégg ba mu daanee Reug Reug Eumeu Sène ko daanaat xoola distance su combat yi xoola bi mu daanoo ci Boy Niang xoola distance su combat am xoola bi mu daanee Moussa Ndoye distance am ak Reug Reug Sa Thiès ay combat am dafa distance fi ñu toll nii xam naa ni dina wéet jooy père waaw carrière bu critique la nekkee nii. mais tamit ki diggante ba Balla Gaye daa mel ni demeetul noonu. non loolu wax la rek Malick am nga rakk bu sorti yi di dégg Sa Thiès yi mujjee da ci day attaqué Balla. mani am nga rakk bu topp ci yow ay tofoo seen biir kër neexoo ba du bari waaw Sa Thiès seen bu dalee ci kaw Balla it dalewu ko lu dul bëgg Balla tenir carrière bu rafet rek mais du dara bu ko kenn ñaawal ay maga rakk lañu sañ nañoo xeex sañ nañoo xuloo te Balla Gaye ak Sa Thiès dépassé nañ ñi leen di àtte ndax war nañoo xool seen yaay ci asam bi mu toll te duñ def dara jàmm rek la ñuy def maa la non jàmmay am soose Sénégal gépp nee nañ sa doom yi dañoo jaxasoo wax ci te jaxasoo wuñu soose bu faas Mamadou Sakho lañ ko tuddee soose duubalees nañ ko tuddee entraîneur Ada Fass bu Balla Gaye dajeeg moom papa la ko papaam lañ ko tuddee waaye doo ma bàyyi wax ma lay caaxaan de magu Zo ak Ousmane waaye yow doo ma bàyyi li ma lay wax nii waaye yow mii kii lu ko bëgg a dal yow yow tamit Lagros bu amatee combat ne entraîné heure bu mbër di entraîné buñ ko entraîné loo 19 heures ba 20 heures wala 21 heures suñu écrit ba man damaa sonn ñun dañuy dajaloo rek nante yi ngaa koy ñëw noo seenu Fass tamit nañu dimbali foofu moom xol laay waxee daanu nanu ba mel ni basang ñun xaw ma kañ la ñuy taxaw rek daayira boo dem ñun ngay fekk ci suuf daayira boo dem Fass ngay fekk ci suuf mais ba kañ danoo sonn waaye ci daanu yi nag nante yi ngaa koy taxaw rek farab waaye mitti na waay bu ko wax dee mani danoo sonn ci ngaa koy di noosee laa wax danoo sonn ci nante yi di ngaa koy di noosee laa wax danoo sonn ci nante yi ngaa koy di noosee Malick Touré dama sonn waaye tasaaroo képp nan wooy mag ñu dajale ko du ngeen jëliwaat Ada Fass man kooku Fass benno ku ko Lamine Thiam dal sa kaw di ngeen jël Fass benno rek door ci biir Fass jël Ada dama ne la papa Wura Ndiaye nga Medina Pape Birahim Ndiaye ngi fii Parcelles Pape Boy Saw ngi fii Parcelles écrit ba amatul doomi Fass ku dul dun bu Fass ak Moustapha Gueye numéro 2 dégg nga mal déggoo ma Pape Birahim Ndiaye Fass dañ ko war a jëli Amadou Kati Diop ñëwal Pape Boy Saw ñëwal Papa Saw jël si leen ko sam papa Wura Ndiaye ca Fass ca Medina jëli leen ko doomi Fass yi toog waxtaan dégg nga mal déggoo ma Aziz Ale Ndiaye bëgg naa ñu gisante trop waay barke maam Serap Fall bëgg naa ñu gisante lool sax billahi intérêt la barke alxuraan intérêt la non billahi ba ma ci yaakaaree xaalis wala ma yaakaar ci lu dul njariñam moom yàlla bu ñu gisante ci àdduna jàmm rek am naa droit toog ak sama mag waaw te mu jur njariñam kon ñoo ko déggandoo Abdou Aziz Ala Ndiaye message bi Galaye Mbaye lancé naa ko fukki yoon ak juróom-ñett kon baax na dina ma dégg Dakar R100 suñu yëf la gis nga mag bu téyee gone gu yeewu taam jom di ko sàgganee ba mu romb ko dina ko wëriwaat mag yooyu wax de falaa yem jërëjëf Galaye Mbaye xam naa ne su ma la toppee wala boo ma toppee damay ragal sa sponsor bi daal di fàqal yow. waaw laa ma numbe waaw non moom suma waay la yaayu papa daam mu ndaw yàlla na fi yàgg. tànd ak wér. waaw gàtt na tànk gàtt làmmiñ. mokk pooj. neexi ceeb. saf fonde maa wax loolu. barke borom Touba ak Njaareem. maa ngi gërëm sama waa ji ci mbedd mu yaami. mbër mu ci bëgg a samp woo ma. balaa mbër a dem kañ nga ma yóbbu ci borom mbedd bu yaami. des na ci yow. bu la neexee 21h ñëwal sama kër. incha allah kenn du yow. déedéet. caaxaanuñ de Serigne Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg lool tànn ak wér. général Koulou Baye Fall yàlla na fi yàgg. sëñ Mbaye Sy Mansour yàlla na fi yàgg. Cheikh Maye Niass yàlla na fi yàgg lool. Khalifa Thiénaba Seck yàlla na fi yàgg.
ak waa kër Amari Ndaak Seck yëpp waaw waa noonu lañ koy ñaanalee waa kër Ahmadou Baro Njegéen noonu lañ koy ñaanalee waaw almaxdiw Seydina Limaamu mooy maamu Ibu Seeni Thiaw di maamu Mansour Laay ak Bas Laay waaye lii dama koy ñaan ci barke alxuraanul karim paparaan mi ànd ak Ibu Seeni maa ngi koy ñaan ku ma ci ëpp doole dama la koy ñaan ngir jëmmi Seydina Muhammad umma islamique bépp nag laa koy ñaan taalibe maam Seera Fall taalibe Serigne Touba taalibe Alaaji Malik taalibe Bukunta Ndiassane waa kër Cheikh Ahmadou Fouti Tall ñëpp rek ngir jëmmi Seydina Muhammad ñu teralee ko 4-4 bu yanju lool waaye ndax li muy wax ci paparaan li muy wax ci diine neex na trop barke maam Seera Fall su ma ko amoon tey ma defal ko barke alxuraan Cawlaay Ibu Seeni sama sëriñ bi gëj naa laa gis namm naa la trop waaye maa ngi gërëm Baye Gilaay Mbay suma mag suma idol ki la jox liggéey bëggul nga ñaanaatu ki la jox looy teralee say waajur bëggul nga torox te taxawoo mën yëpp ñoo bokk benn maam bu ñu tuddee mu jur suñuy waajur mu ne ma yow maay sa turandoo suma mag suma xarit Casamance kaju laa fa xam te moo ma woo liggéey jox ma ko fa te bëggul ma ñaanaatu bëggul ma xiif bëggul ma mar chaque jour ma di ko tooñ mu xam ni moo xaj ci man maa xaj ci moom te xajut ci man Mbay Saala yàlla na sa jàmm yàgg ci barke Seydina Muhammad Faat Bintu Baaji Jeyna ba Cuun ñooñu maa ngi leen di bëggee samay soxna lañu mami cubbu ñooñu moom wasalaam